abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. la xew ca Thiès benn dëkk ñaari gaar doy na waar mbokk yi ab soxna bi wuyoo ci daaf moo ñàkk bakkanam ci ab soirée bi nga xamante nag artiste bi ko teg nag turam siiw na lool ci réseaux sociaux yi mu ngi wuyoo ci Keba Seck naka noonu nag am nañu ca teggandi loxo jamono jile ñu ngi laame ne juróom-ñetti doomi aadama wala juróom-ñaar en tout cas teg nañ leen loxo ndax li jëm ci wàllu woowu ginnaaw nag ci guddi ajuma jëm nag samedi juróom-ñeenti fan ci weeru novembre artiste bi di Keba Seck amaloon nag ab soirée foofu ca diwaanu Thiès kaay ci naka noonu nag ca ndaw si nga xamante ne nag moom sécurité la ca Croix-Rouge bu Thiès daal di nag piqué crise ci biir soirée bi moom ndaw si te mu am ñaar ak juróom daal di daanu nag moom nag mu nga dëkk ca quartier Mbour 2 bu sukkandiku ci xibaar yi ca naka noonu nag mbokk yi mu daal di rek daanu ginnaaw daanu nag ay ñañam wala boog ñam nekkaloon ca soirée ba daal di koy jagati daal bi rek daal di koy sauvé yóbbu ko ci benn appartement bu sukkandikoo nag ci suñu source laata ñu koy jëlee foofu nag daal di koy yóbbu ci hôpital bi de 10e bu ñëwee nag ci hôpital 10e médecin bi nag daal di koy xool orienté leen ca hôpital régional bu El Hadji Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès bu ñu yegsee foofu nag médecin bi daal di xool daal di leen xamal ne daal kii daal génn na àdduna sax laata ngeen koy indi fii daal di jël nag koor gi nag néew bi daal di koy yóbbu ca morgue bu hôpital boobile ñi mu àndaloon nag wala boog ña ka fa indi woon ñu daal di leen teg loxo di def loolu nag mooy la police mu yem tolloog nag juróom-ñetti doomi aadama yi nga xamante ne daal fekkandi si nañ leen loxo jamono ci de ñu ngi ca commissariat central bu Thiès ngir rek ñu ubbi ci aw l'enquête bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ci biir enquête bi nag bu ñu sukkandikoo ci suñuy source nag ñu ngi wax naan ndaw soosu du yoo ci ODAF doon ab sécurité ci Croix-Rouge moom nag ñu ngi xam ne daal la ko far daal njortees nañ ne dafa def li ñu naan overdose maanaam daal dafa jël ay mbir yooyu nga xam ne daal boo ko utilisé daal da ngay daal di mandi wala daal en tout cas li ni mel ñu koy dippe ay volet daal loolu la jël daal ba daal di daal mbir yi ëpp ci ay yaramam moo tax mu tukki crise daal ba jëli ci aw ñàkk bakkanam den ci dellu si waat ci xibaar yi